amoon na ca pharisien ya nit ku ñu naan Nikodem te mu bokk ca kilifay yawut ya. genn guddi mu ñëw ci Yeesu ne ko, kilifa gi, xam na ni Yàlla la yónni ngir nga jàngal nu, ndaxte kenn mënula def firnde yi ngay wone te Yàlla àndul ak moom. Yeesu tontu ko ne, ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, képp ku judduwaatul doo mën a seede nguuru Yàlla. Nikodem ne ko, nit ku xas ba màggat nan lay mën a judduwaate? ndax day dellu ci biiru yaayam ngir judduwaat? Yeesu tontu ko ne, ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, ku judduwul ci ndox ak ci xelum Yàlla doo mën a bokk ci nguuru Yàlla. lu juddoo ci nit nit la, waaye lu juddoo ci xelum Yàlla xel la. li ma ne faw ngeen judduwaat bu mu la jaaxal. ngelaw fu ko neex lay jublu, yaa ngi koy dégg waaye xamuloo fu mu jóge, xamuloo fu mu jëm. noonu la melit ci képp ku juddoo ci xelum Yàlla. ci baat yooyu Nikodem ne ko, nu loolu mën a amee? Yeesu tontu ko ne, yow yaay jàngal bànni Israyil te xamuloo mbir yi. ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, noo ngi wax li ñu xam di nettali li ñu gis, waaye nanguwuleen a gëm li ñu seede. ginnaaw gëmuleen li ma leen di wax ci mbiri àddina, naka ngeen mën a gëme bu ma leen waxee ci mbiri asamaan? kenn mësula yéeg ci asamaan su dul ki fa jóge, muy doomu nit ki. te itam na Musaa sampe woon ab bant ca diggu màndiŋ ma, takk ca jaan ju mu defare woon xànjar, faw ñu yëkkatee noonu doomu nit ki, ngir képp ku ko gëm am ci moom dund gu dul jeex. ndaxte Yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doomam ji mu am képp, ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànk mukk. Yàlla yónnewul doomam ci àddina ngir mu daan nit ñi, waaye ngir musal leen. képp ku ko gëm deesu la daan, waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi, ndaxte gëmuloo ci turu doom ji Yàlla am képp. ci nii la àtte bi amee, leer gi ñëw na ci àddina, waaye nit ñi lëndëm gi lañu taamu ndax seen jëf yu bon. képp kuy def lu bon day bañ leer gi te du ci ñëw, ndax ragal ay jëfam di feeñ bëccëgu ndara kàmm. waaye ku def lu jub day ñëw ci leer gi, ngir ñu xam ne def na ay jëfam ci kanamu Yàlla. ginnaaw loolu Yeesu ànd ak ay taalibeem dem ci biir diwaanu Yude, toog fa ak ñoom ab diir, di sóob nit ñi ci ndox. Yaxya moom itam doon na sóobe ci ndox ci dëkku Aynoon, ca wetu dëkku Salim, ndaxte diiwaan booba bari woon na ndox. nit ñi daan nañu ñëw ci moom mu di leen sóob. booba tëjaguñu Yaxya ci kaso. foofa ay taalibey Yaxya tàmbalee werante ak benn yawut ci mbirum sangu set. ci kaw loolu ñu dem ca Yaxya ne ko, kilifa gi, ndax fàttaliku nga kooko nga seede woon te mu nekkoon ak yow ca ginnaaw dexu Yordaan? moom de ma ngay sóobe ci ndox léegi te ñépp a ngay dem ca moom. Yaxya tontu leen, kenn mënula am dara lu ko Yàlla joxul. yéen ci seen bopp man ngeen a seede ne waxoon naa ne duma almasi bi, waaye dañu ma yónni ma jiitu si ko. kiy céetal moom séetam, waaye xaritu kiy céetal dafay taxaw di ko déglu tey bég bu déggee baatam. mbég moomu moo di sama boos tey, te fi mu nekk mat na sëkk. li war moo di moom mu gën a màgg te man ma gën a féete suuf. ki jóge ci kaw moo féete kaw ñépp, ki jóge ci suuf nag ci suuf rekk la mën a bokk. te ni nit yi àddina lay waxe. ki jóge asamaan day wax li mu gis ak li mu dégg, waaye kenn nanguwul li mu seede. képp ku nangu seedeem nangu nga ni Yàlla dëgg lay wax. ndaw li Yàlla yónni kàddug Yàlla lay wax, ndaxte mayu xel mu sell mi Yàlla sol ci moom amul dayoo. baay bi dafa bëgg doom ji te jox na ko sañ-sañ ci lépp. ku gëm doom ji am nga dund gu dul jeex. ku déggadil doom ji amuloo dund gi, waaye merum Yàllaa ngi la tiim. amoon na benn bis farisiyen yi dégg ne ñiy topp Yeesu ñoo ëpp ñiy topp Yaxya.
te ñi Yeesu sóob ci ndox ñoo ëpp ñi Yaxya sóob. fekk Yeesu moom ci boppam daawul sóob kenn ci ndox, waaye ay taalibeem ñoo daan sóobe. bi Yeesu yégee loolu nag mu jóge Yude dellu diiwaanu Galile. bi muy dem Galile waroon na jaar ci diiwaanu Samari. noonu mu egsi ci wetu dëkku Sikar ci tool bi Yanqoba mayoon doomam Yuusufa. foofu la teenu Yanqoba nekkoon. Yeesu toog ci pindu teen ba di noppalu ndax coonab tukki ba. ci digg bëccëg la woon. noonu jigéenu waa Samari ñëw fa di root. Yeesu ne ko, may ma ndox ma naan. fekk booba nag taalibe Yeesu ya dañoo demoon ca biir dëkk ba di jënd lu ñu lekk. jigéen ja tontu ko ne, yow ngay yawut, man may jigéen ju dëkk Samari, nan nga ma mën a ñaane ndox? jigéen ja wax na loolu ndaxte yawut ya bokkuñu woon ak waa Samari ndab yu ñuy lekke. noonu nag Yeesu tontu ko, soo xamoon li Yàlla maye, xam ki lay ñaan ndox, kon yow ci sa bopp yaa koy ñaan, te moom dina la may ndoxum dund. jigéen ja ne ko, sang bi, teen bi xóot na te amuloo baag, kon fooy jëlee ndoxum dund? xanaa kañ xalaatuloo ni yaa gën a màgg suñu maam Yanqooba, moom mi nu gasal teen bii, mu naan ci moom ak i doomam wëgg ci juram. Yeesu wax ko ni, ku naan ci ndoxam teen bii balaa yàgg mu maraat, waaye ndox mi may joxe ku ci naan du marati mukk, ndaxte day nekk ci moom bëtu ndox buy bal di joxe dund gu dul jeex. noonu jigéen ji daldi ko ni, sang bi, may ma ci ndox moomu ngir ma bañ a teemar bay ñëw fii di root si. Yeesu ne ko, demal woowu sa jëkkër te ñëw. jigéen ja tontu ko ne, awma jëkkër de. Yeesu ne ko, wax nga dëgg ne amuloo jëkkër, ndaxte amoon nga 5 jëkkër, te ki nga nekkal léegi du sa jëkkër. li nga wax dëgg la. jigéen ja ne ko, sang bi, gis naa ni ab yonent nga. nun nag naka jekk sunuy maam ci tund wee ngay seen lanu daan jaamoo Yàlla, waaye yéen yawut yi dangeen ni Yerusalem lañu war a jaamoo Yàlla. Yeesu ne ko, jigéen ji, gëmal lii ma lay wax, dina am jamono joo xam ne du ca tund wële te du ci Yerusalem ngeen di jaamu baay bi. yéen waa Samari xamuleen li ngeen di jaamu, nun yawut yi xam nanu li nuy jaamu, ndaxte kiy musal àddina si ci yawut yi la jóge. waaye jamono dina ñëw te agsi na ba noppi, jamono joo xam ne jaamukat yi dëgg dinañu jaamu baay bi ci xel ak ci dëgg. ñooñu nag ñooy jaamu baay bi ni mu ko bëgge. Yàlla xel la, kon ñi koy jaamu war nañu ko jaamu ci xel ak ci dëgg. jigéen ja ne ko, xam naa ni almasi bi maanaam Kirist dina ñëw, te bu ñëwee dinañu leeralal lépp. Yeesu tontu ko, maa di almasi bi, man miy wax ak yow. noonu nag taalibe Yeesu ya dellusi gis muy wax ak ab jigéen. ñu daldi jaaxle lool, waaye kenn ñimiwu ko woon ne, looy laaj, walla lu tax ngay wax ak moom. noonu jigéen ya wàcc fa njaqam daldi dem ca dëkk ba ne leen, kaay leen gis nit a nga fee ku ma wax lépp lu ma mas a def, ndax kooku du almasi bi? noonu waa dëkk ba jóg jëm ci Yeesu. fekk taalibe Yeesu ya di ko gëtën ne, kilifa gi, lekkal. waaye Yeesu tontu leen, am naa ñam bu may lekk te xamuleen ko. taalibe ya nag di laajante naan, ndax dafa am ku ko indil lekk? Yeesu ne leen, sama ñam moo di def coobare ki ma yónni te àggale liggéey bi mu ma sant. du dangeen naan
fii ak 4 weer ñu góob waaye man dama leen naan xool leen tool yi ñu ngi ñor ba weex tàll di xaar ku leen góob kiy góob tool yi mu ngi jot xaaj peyam day dajale nit ñi ngir dund gudul jeex ni ñuy dajale pepp kon boog kiy ji dina béggandoo ak kiy góob wax ji nu wax ne kenn dina ji keneen góob dëgg la yebal naa leen ngeen góob tool bu ngeen beyul ñeneen a ko bey te yéen a ko jariñoo bi jigéen ji ne waa dëkk ba wax na ma li ma def lépp ñu bari gëm nañu Yeesu ñu daldi dikk ñaan Yeesu mu dal ak ñoom Yeesu toog fa 2 fan ñu bari gëm ko ndax li mu doon wax ñu ne jigéen ja léegi gëm nañu te du li nga wax moo tax waaye li ñu gisal sunu bopp te xam nañu ne dëgg-dëgg kii moo di musalkatu àddina si bi Yeesu amee 2 fan ca dëkk ba mu jóge fa jëm diwaanu Galile ndaxte moom ci boppam ne woon na ab yonent kenn du ko faydaal cim réewam bi mu agsee Galile nit ñi teeru ko ndaxte ñoom itam teewe woon nañu màggalu bés jéggi ba ca Yerusalem te gisoon nañu la mu fa defoon lépp noonu kon mu dellu si Kana ci Galile dëkk ba mu soppee woon ndox ma biiñ amoon na benn dagu buur bu dëkkoon Kaparnawum te doomam feebar bi mu déggee ne Yeesu jóge na Yude ñëw Galile mu dikk ci moom ñaan ko mu ñëw këram wéral doomam ji wopp bay bëgg a dee Yeesu ne ko yéen daal du ngeen gëm mukk fii ak gisuleen ay firnde walla ay kéemaan dagu buur ba neeti ko sang bi ñëwal balaa sama doom di dee Yeesu ne ko demal sa doom dina dund kilifa ga gëm la ko Yeesu wax daldi dem bi muy dellu këram nag ay surgaam gàttandu ko ñu daldi ne ko xale bi dina dund mu laaj leen ci ban waxtu la tàmbalee tane ñu tontu ko ne démb ca njolloor la am ak féex noonu bàyyu xale ba daldi seetlu ne ca waxtu woowa la ko Yeesu ne woon sa doom dina dund moom ak njabootam gépp ñu daldi gëm Yeesu lii mooy ñaareelu firnde bi Yeesu def ci Galile ginnaaw bi mu jógee Yude